yeneen i gox yoo xam ne taalibe yaa ngi koy taxawal ngir yaatal liggéey mu mel ni li ma doon xalaat sànq rek ne yëfu Cheikh Moussa barigo la barigo xam-xam barigo teranga la barigo mucc ci mu baaxsal boo puusee mu dem boo puusul mu dem yàlla nañu sunu borom baaxee ñu bokk ci ñi nga xam ne saa su ne dañuy puus muy dem ndax bokk ci moo gën ñàkk cee bañ a bokk ndax ñàkk cee bokk wóorul bu xam-xam di rotee ku fa teewul yaa ngi ci erreur bu rëy fu ak mucc ne ku fa dëggul sa tànk yaa ngi ci am njuumte te dafa am ci nitu yàlla yi li tax ñu neex a déglu te jara topp mooy ak pénc daf leen taxut a jóg te ñooña Cheikh Moussa ci la bokk fi ñëpp tibbee fa la tibbee nañ tibbee noonu la tibbee jottale ko noo xam ne sax ñoom jottalewuñ ko noona loola nag may suñ borom la te it ay waxam leer lool ba tax képp koo xam ne sa xol ak ndox dofoo mbaa iñaanoo mbaa réyoo boo ko dégloo rek da nga jëriñ daan na wax ne woote lu ma sama bopp woote lu ma sama baay mu war xureja woote lu ma Sëñ Tuubaa yàlla laay wooteel daan wax yàlla daa wax yonent bi wax Bamba wax ma wax waxaan ne laa ilaha illallah laa woote baaxoowul yokk baaxoowul wàññi kon kii defe naa jëriñ nit ñi moo ko tax a jóg xëyaat wax ne képp koo xam ne danga ma doon liggéeyal bul ma liggéeyale ci laaj leen ma yàlla ma jox leen yàlla laaj leen ma yàlla ma xamal leen yàlla ngeen jaamu ji yàlla bu leen yàlla di fay du ma fekkee bu ma yàllay fay du ngeen fekkee te sama jaamu yàlla gi bu ko benn taalibe yaakaar ndax ëllëg yawmal qiyaam am naa ci soxal kii dafa laaxe biir jaam yi kon ku mel noonu déglu ko ak jege ko mooy jege yàlla mooy bëgg lu baax lim yëkkati leer lool gën lépp te garanti lépp nag te mooy tawhid tawhid mooy lépp l'islam ci tawhid la tàmbalee l'islam ci tawhid la yem te mu mel ni li ëpp ci nit ñi réer nañ ko boo seetlu sax sëriñ bi ba mu koy woy ca xasida ga mu ngi koy woy wa afdalul ulumi bi illaaqi tawhidu rabbina ala ittifaaqi wa baadu tafsiril qur'ani summa alxadisi qaalahu daymaani wa baxdu zawa zayni ilmu tafahuqi bi duni may loola tënk na lépp àddina xam-xam a koy doxal àllaaxira it xam-xam a koy doxal waaye xam-xam yi bari nañ lool waaye bi ci gën nag nga xam ne boo ko xamee am ko texe àddina texe àllaaxira booba mooy tawhid ñu ñëw ne la tawhid dafa am ñaari xaaj dafa am takkalum am taaruf takkalum Sëñ Tuubaa nee na xawaahu kulla muminin wa muslimin ku ne gëm naa yàlla tey julli rek tawhid boobu am nga ko ndax ku gëm yàlla mooy gëm nga ne yàlla am na gëm nga ne yàllaay buur gëm nga ne li fi ne moo ko def gëm nga ne mooy rey mooy dekkaan ki gëm loolu am na tawhid mu des nag lam wax mu am ca yaqiin mooy mu wóor ko te leer ko mu bañ ca demee njort mu bañ ca demee dégg naa mu bañ ca demee yaakaar naa waaye mu demee ca xam-xam ndax bëri na ku wax loola ba noppi ëlbati ko weddiwaat ko dafa fekk na la muy wax daf koo xamul moo tax wax doyul la ngay wax war nga ko teg ci xam-xam loola moo andi taaruf nga xam ne dootul nekkati looy wax dootul nekk looy jàng ci téere yi waaye looy xam la looy dund la loola nag dañ koy sàpp loola du lu ñuy yëngatu
foofa nag mboolem ku yàlla yónni ngay yeesal lislaam mbaa ngay xeetali jaam yi loolu rek moo doon sa diina mooy tawhiid ba nga ñëwee loo doon wax mooy woo nit ñi ci yoon yàlla yóbbu leen ci yàlla rek amul leneen boo xoolee li ñu tuddee jaamu yàlla te ñu baree bari ba ci borom xam-xam yi sax daanaka koo ca àggoon laaj ko ca mu daam koo ci laaj lan mooy lislaam lam lay tontu rek mooy juróomi ponk yi dëgg la xaddis wax na ko buniyal lislaam ala xamsin lislaam de dañ ko tabax ci juróomi yëf comme ni ñu ko xamee waaye lan mooy lislaam nag lislaam boobu ñu tabax ci juróomi yëf lislaam boobu mooy lan loolu mooy liñ réere da ngay xam lan mooy lislaam ba noppi nag su ko defee nag ponk yi nag ñoo ko ponk pour mu taxaw saa yi tey defe naa tabax bii tey li ko dëgëral mu ngi ca fondement ba oto bii daw li koy dawal kenn tegu ko bët kon baatin la baatin mooy doxal saayir lii ñu tuddee jaamu yàlla muy julli ak woori saahir la am na baatin te baatin ngee ko garanti bu baatin gi fi nekkee mu dox bu dëgëree lépp dëgër bu yàqoo lépp yàqu moo tax nitu yàlla ñu tuddee leen arbaabul quluub mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ngir defal xol yeesal ko sàmmat pas-pas yi delloo nit ñi ci yàlla xamal leen seen borom ba dootuñ xam dootuñ yëpp lu dul yàlla lii la te Cheikh Moussa ci ñi la bokk moo waxin ne mu waxee ko ci waxin bu leer bu neex a dégg ndax ñu njëkk ñe dañ làkk arab ndax bëri na lu ñuy wax tey buñ ko waxee ñu ne tout buñ ko fi waxati waaye fekkoon na am na koo gëm lool tam waxoon ko am na koo gëm lool yaakaar ko lool booy waat ci turam ngay waatee te ñun liñ wax mën naa am wax na lu ko raw dañ làkk wolof rek mbaa yow jàngoo yow wala nga xeet ñu ci waaye lañ waxoon lañ wax buñ ne dañuy gis yàlla ñaata nit ñoo waxoon dañuy gis yàlla ñaata nit la te ay borom xam-xam waxuma ñu ne dañuy gis yàlla sax waaye am na ñu dem ba fëgg seen dënn ne may yàlla ah mën na seet bi am na ñu ko waxoon bi bàyyi esbar ci dem ba waxul fii ne maay yàlla maay yonent bi maay Cheikhu Tidiane te maay bàyyi waxu ko woon yàggul de waxoon na ko Cheikh Abdul Qadir Jilani nu mu waxoon mulki akbar min mulki laa sama nguur a gën a màgg nguur yàlla ñam nga waxoon dañ sol seen daal dem ndaw tooguñu fa amri amrullahi in qultu kun fa yakun sama mbir mooy mbiru yàlla su ma nee kun rek fa yakun ci toog kooku nit la wala du nit ñun est-ce que wax nañ ko wala xanaa dañuy ci xeex Seydina Aliyun wala xakasa Abu Yazid nee na fal ardu ardi wa samaau samaa'i asamaan sii ngeen ni asamaanu yàlla sama bosa suuf sii ngeen ni suufu yàlla sama bos képp la maa ko fi def Seydina Ali wax na loola Zeynul Abidin wax na loola Mansour Halaaj wax na loola Imaamu Junayd wax na loola Shaafi wax na loola keneen ak keneen wax nañ loola ñi xamul nag ñoo ñëw jël seen téere yi nëbb ko mbaa ñu jël seen wax yi nëbb ko waaye li fi nekkoon rek gis nga ku xam yàlla da nga wax lu kenn mënta dégg te la nga wax yëpp dëgg la waa tax la suñu baa waxoon kalaamul awliyaau ida daxaaka yaa bali fa qul kama qaala zaki abdul wudud kalaamul awliyaau lastu afham li annani anna wa hum seen wax ya boo ca xamul dara neel xaw ma ca dara ñooma mana mu jeex taat te loolu mooy solo loolu ñu waxoon nag làkki ay arab nag Sëñ Tuubaa daa waxoon ne lakinnama kutubuhum li tuuli zahida fiha zulla haadal jiil loolu ñu waxoon moo fi nekk ba tey waaye nee na téere yañ ko waxoon nag nee na dafa dëddu àddina zahida zulla haadal jiil li ëpp ci nit ñi xamatuñ ko ndax daf leen sori waaye jógu fi nag mu tegaat ci ne ahyaytu maa fiihi amaatahul wara min al ulumi izharahumul kara man Modou Bamba ñu ne ko waaw mu ne ahyaytu dellu si naa ahyaytu maa fiihi amaatahul wara min al ulum am na xam-xam boo xam ne da rayoon nañ ko ba mu dee ci ay xam-xam jël ko teg ko lële ne amatul kenn dootu ko xam Sëñ Tuubaa ne ahyaytu maa fiihi amaatahul wara la ñu rayoon man ñëw naa dekkal si ko min al ulum la ñu rayoon ne amatul kenn dootu ko xam kenn du xam yàlla kenn du àgg ci yàlla Sëñ Tuubaa ne ñëw naa dekk si waat loola isharahumul kara lu tax mooy nit ñi gëmmentu ak naagu rek leen jàpp moo tax ñu yaakaar ne kenn dootul xam yàlla loola nag mooy solo si xam-xam boobu moo gën ci xam-xam yi te xam-xam du ko tiimit nag nga déggaat Imaamu Xasaali boo demee ci Ihyaa'ul Ulumuddin yaa ngi ko fay fekk muy wax fa man lam yaarif ruux fa ka annahu lam yaarif nafsa
wa man lam yaxrif nafsa fa kayfa yaxrif rabba nee na fa in lam yaxrif ruux nee na ku xamul ruux fa ka annahu lam yaxrif nafsa kooku dafa mel ni xamul boppam wa man lam yaxrif nafsa ku xamul boppam fa kayfa yaxrif rabba nu muy xamee borom bi nooy xamee borom bi kon xam sa bopp ci ngay xamee yàlla ku weddi xam sa bopp weddi xam yàlla ku dëgëral xam yàlla dëgëral xam sa bopp ndax yàlla mu ngay wuti nekkul ci jàkka ja nekkul ci téere ba te sa jàkka ji yaa ko fi def téere bi yaa ko fi def liñ tuddee néegu yàlla booba tabaxaguñ ko fu yàlla nekkoon ah liñ ne mooy néegu yàlla est-ce que yàlla wax ne lii mooy sama néeg sax ah mën na seet bi ah ndax moom balaa ñuy def loolu néeg moom fu nekkoon néegam xam ne ne loolu jàngale la rek bu ngeen di julli jublu leen fenn woo leen bés bi yem ci bés bi loolu jàngale la waaye la sax Moussa waxoon jaamu yàlla amul waxtu amul place jaamu yàlla jaxte wàcc sa kaw la ndax xolo koy def sa baatin